الفوق فوق كل خلعت شبغي دوغو شلالي دوغي تعمل يلا كيوني دي نفس خلبي بلما الصبابي Don't know I'm a depressive But for when you left I'm all against him, I'm sick You look like death Do you reckon you're going to come? Do you need to know? You think me up The family must know for them Why do you need to know? I'm a top of the skin out the door I'm a little girl, I'm a little girl My life can lie, my girl Got to take you somewhere, I'm a little girl jaaji ñew na fanangam sangam mané ka man di juntuma ay waxu jaaji man lima wax ta nam ka man lool lay def demu tay demu ëlëk man ma jur kenn jurul ba may jur kenn fekke wu duma jël sama dom dika tay la ci all bi maada dindo ci sa maada bu fatima mu gam suñu kilifa da te xalé bi bu wéré sey kër gorom maada fay ko mu dem sey bëggam mo xatuma la jëgë ba kërëm té moom tan jëm lu yu wër ñu di la ñaan nga bëgg nit dé yow yaay waxal sa bop yaay defal sa bop yaay sama magu bop nak ya ma mag waye nak xalé bi war dafa bayyi mu dem sey kër gor man gis ngeen yeen seen yoy ngeen nek man dama ci nekku ndax yeen amul leen fula amul leen fayda yeen kuñu fay jëgë ñoo manipuler leen man kenn duma manipuler
man ak yeen ñoo bokk way dañu wuté ndax man dama mat lima doom man dama mat lima doom man duma tok ki ben xalé dima ciap ciapé ak dima imposer liw bëgg man lima bëgg lool lay def lima bëgg man lool lay def yow wax nga ka ne yow ne nga ñoo bokk ben biir bu ñu jégué ak ben wène bu ñu dal ñoo bokk nak fa ñu yar ñoo bokk lepp yow ya am sa jikko bokk yow yaay jaay rek li ngay jaay nak alal ji fi rek lay yam ba rek sa xalé bi bu dem sey kërëm loolu moy wax ca waye jël ben wax rek mëna yow yaay goor yow yaay bu mbitt dañu am kilifa te goor nak waxam waaw la ñoom ci ñoom lañu bind te ñoy suñu kër mato imam demo jakka ja maye wo bari ko musay mo ngay jaay deugër tang nan du dem tay du dem ëlëk di xëccuk ma gamu te bu sa waju doon du do ko def bayil xalé bu musay man da luma def dina ko te mo mën gëna ko ci def ba mu delu kërëm kër gorom tok fa ndax appartement fiñ seyé ko ñepp ngi ci yeen kay goré yi di sey mag ni di japp ci sey di gën gi xalé sey appartement xalé yi légui sey bo ci gis du mat semaine wala wër mu tass yow nga bëgg ni dé xalé bi du dem kër ay gorom pour lan lool ak fofu dé Yeneen ci jamm ha
Cium. Wah, yang lain ngomong konyol. Ah, degil. Ya? Oui, ma. Cepat salah kau fokus menyewa. Fokus motor gat. Balam makai jauh. Pakai motor gat. Yaudah ni rek. Pakai rek motor gat. Hah? Ya, pakai motor gat. Ko mo mon li de bu ñewé day li dama déggo ma xar bu tam ci dama ndaw lu ñuy traitement mo soté dañ ci xam dara wa après wa bu lu wax dara on verra ça bu wa ni la attaque samedi saxna allo le dégue wala ma démarche bi bo pegé ma bék bo joy ma joy mo ci sul ci ñam like is to you what time ma sa ne ka karo as dang ni jël ko ka Ça va, ça va. Ça va, ça va. Ça va, ça va. Ma ngi ni rek yité rek sante bu baxta man nak dama bëgg seen sey bi dara bu ko yaa te japp sa jabar jappale ko xalé la yaayam mo amul xel tax limu def ni sax ba def waye nak man dina ci dox lu mu wax ta dana ci wax lu mu wax bu am dara lu la ci neex jappal sa jabar bu baaxa baaxa baax ah rek la am jëma yow yema sa ñi ngi jëg bu baax ci dum la jëre jëf tata tata man day fa am leneen lo xam dama koy gëreul tayit di la xamal ni contente lay am chaque fois bu ñu kasse wala suma ñëwé kër ga deug la parce que damay sétlu toujours yaangi ci dima encourager deug la yaangi ci dima sonju moma wax yaangi ci dima pousse ngir ma gëna def lu baax yeen saay damay xamni damay jalgaté sax ñu ñëw ngani ma non franchement yaangi ci yoon xam ma tegg la te xamna ko wallahi amna ño xamni dañ lay ciof may ciofo ma dag ma ngëp franchement tata ma ngi ci remercier wa deug la parce que yow mam c'est sama dom la mais yewit sama dom ndax ko sey ci keur je sa njabo fokk sa njabo rek ñun nak man ma ngi lay jéggul ci tout fami bi yépp li mom mo la koy def mais ñun duñ la ko ñu ci jéggul bu baaxa baaxa baax wa fi nga la way ha wa bismillah assalamu alaykum Assalamualaikum salam. Ibrahim. Syahr nala. Satu ba alhamdulillah. Biya. Ah, jerejef jerejef. Ba fim ñewé baxna mom. Fim ñewé mom baxna. Ya ci marché. Ma ci marché bi di xol. Way fé la way jëwit traverser bal bi. Oh. Biya. Néla. Ni ya yaay to. Marisir. Ya seta. Mangi ci. Ah way way fi ko def baxul yewit. Profondeur be sori. So agale dama ngor waxtan ak yow. Te Marisir mono xaar marsi bi jeex. Ba jamm la. Ni ya jamm la rek. Lo xew. Jamm ak salam ni ya. Affaire fifi bi. Fifi wa. Sa fifi. Way ci. Waaw nga ni fifi fifi sa xol ba diam diam ak salam ni diam c'est directeur waaw ki muy liggey ah mom da ndaysan moko xol rek xamna ni muy liggey mu neex la ko bëgg yob Mauritanie la moko tambe siñ dem Mauritanie mo tan sama fifi wa sa fifi yow sa xol wa yow nga ni ko lan manika wa hay yow man si est ce sa wa Niya sama ke? Sama apa? Ah. Ni borom rek. Ndax yow Marisier da nga fatali yow Fifi, mom sama dom mom. Wa Niya man xamna ni sa dom la, way de de. Ma ko tipo. Sa tipo lol mom ken werante wu ko fal nga yaram. Moy sa xol moy sa tipo. Waaw. Nga bëgg ka bayyi mu dem. Wa da fay liggey rek yeta min Niya nak. Bayyi ko mu dem liggey rek du yag sax. Wer dom la fay def. Ah Marisier deug sa wax ji nak mom mënuma ci and dama ko mën ta nang dama dul baye sama fifi mi xam nga ni fifi da précoce ñukay baye muy dug Mauritanie ji ya ma gëna xam
mom mi ko xol bamu doy ka kay mu tek ka ci place yobou ko and compagnie kay day liggey rek way man lolou ma ci xamou maga ki manou maga cautionner ah mauritanie bo meun tan ni yalla da ko bay ma de wona ko war da ko bay mu liggey ah bay ko mu liggey na fande ga yalla borom fa layru mam yi ak ñet surtout man cheikh ibrahima fall goor bax na jigen bax bay ko mu liggey bu ñewé neex ma top sa ginaaw di do mel ma gelu xale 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 bay la kelay ma ge ga te ki sama yere bi ñu xandal ta wal ma ge ma ge deg na sax ta ma ge kon ka no ka kar ma sha la la ñu bëgg ci ba ni ra yaay sama era sama bebe ta mur kon kere na sama xaar ya fi bo ko lu la neex yu xaar ma jam rek ndax ta dal xam nga jamono ligi ji rek man dal dafa am ku ñew sama kër ni ma def la gis ci lodo marché tubab nga difa histoire maneka mata nga gis muni mata gem nak geuma ka mais sama tank bi momay waral pour nga netali ci gemminu boromam la dak motax ma ñew ci yow ta xam nga ne jamono ligi ji foy waxati histoire ni ñang lay filmé duggal ci réseaux sociaux yi ta man xamelu wala lool ba maka waxé nak gëm nak gëwma ka dama ni damay waxu sama tank dem ba ci sama rak ndax man xamelu maka lool lool muma indi moy sama tanku tay yow da nga xam ba paré wala da nga bëgg xam di laat man lumay xam man suma déggé ci yow dara war na ñew laat ka la deggo ma la sama rak nga du sa sima rek te na koma lolou moma indi ci yow tay gis nga man tialé man duma def ak tuttu duma waxant du nga am xiyoy suma xarit ni yow ben ko dama soxla na ni non lolou dama soxla soxla na trop bu ko ñu am ben problème na bu nga xaliss sopp na dina la sorti dama soxla rek dama soxla mais nak ma am na do mu seug ni wax ndoy am na do ma wax lam ma nit ci sama kër ko ki dem néna ma yak sa waakar goré ñom ki sa jabarou ak jaar yi ci marché ba ba ngeen nek degg na tas marché ba wal marché ba tepp marché ba mëna digg dé ay adjaal la jara lool ak ni nga di lool dafa ñaaw ak ni nga tool ci dëkk bi doon mo tax rek nga wax la sax ki né man dama doon néw ñu yéma ñom ñoo waaw man dama doon néw ñu yéma ñom ñoo yé waaw ndax dafa dajé ak man may jënd muy jënd man may néw sama néw momu yéma ndax jamono bi ñu toll nit boy dox ñu lay dindam waro socco yéru li ko suma féké may néw mu yéma doomu am jëkkeur am fa magé sutura yaay féké may néw sama néw mu yéma dama koy nodd dika nodd bandal yépp xamni dafa am jëkkeur am fa ya také sa bokk ci ñu ndé aduna lay ñu ndal en tout cas la bu mu digg suñu ñek fayda yoyu fayda ñu ñuy taaxé
Gis nga Mari Cheikh mom di sa ndieke mom mo waye di mom mo ñak fayda mom la doon jotel ndax dafa jël sama dom mam sey di kay etiqueter wax ju ñaaw di ka wax dafa fek ma bir keureum nan ka da nga am ci keur am far man nak sama askan benn jigen bu am jëkkat di fa adi am far juddou fi te man ma de tour juruma jigen dom di am jëkkat di am far mom mi nga xam mo xam nan lan kay defé ba mu koy genn ci laminam di ka taf ci xalé bi waye nak mam sey lay jakarlo di ka wax waye bama dajé ak mom neex na ta jéxul wa nit nak ku nek na nga mel nonu ngay étiqueter sa morom wa man dama jaxlé wala té yow jaaji nga yaay jaaji nga don histoire dama bok ak jaaji mak bayam ni bok nday ak ba te man yeguma tinuma kon kay lolo tax ngay leru nan ma dagay wut ci lo xam wala tepp lima nakat dafa bari ah may reccu tamit dafa bari man Mari Cheikh kero ba do man di bëgg ci sa doom dafa ñew waxtaan kaak man ma xamal ko lu rafet ci yow xamaluma dara lu ñaaw lu am fulla am fayda am personnalité nek na ci nit ñu bax ni du dox lu bax te ka wax bu yalla dogalé ma dox lolu ba sey bobu taxam kon nan ka rafetal ndax ku ne sa dom nga am jaaji mak baye ño bok nday ak baye yow ngay sama rak ju sesi man rek te rek koma sama waxu sank rek and bi dafa yag du tay bu top sa xol man wax di fi la ka yegge de goma de nan ka rafetal ndax aduna dafa guddou tank ak lu len meunti jotale ci aduna na nga xamni man sama rak nga ki sama dom la malay wax ni la lima am droit de sama keur mom la am droit de sa keur ndax keur gi sama keur keur ge sama keur way keur gi sama keur dama xamalal len ci lu parewul ni la xale bu jigen bu bunu tak da nga nangou sey ci sa keur ko ci yoon doon bu de da nga bëgg mu sey da ngay nangou mu dem ci keur ko ndax legui li ñu xewal legui moy lan toi et moi man yaakar na ni sama aduna jaaji tu tak jabar du muy baye keur ndaye wala mu koy wutali appartement jaaji nak nepp non man nak wax ci fi la kay yegi malay xamal ni la nima amé droit keur jaaji non la amé droit ci yow ñu wax la ndax sama rak nga te ñaari keur la yamale kep malay xamal nak yenn lu bare wu musuma xam dara ci lu ñaaw ba lu bon malay am luma la ñaan nga may mako ndax man wax ci fi la kay yegi dina dox nak sama waar bay sama war ndax li tax ma kay dox da ngay sama rak doon di sama doom xam nga luma bëgg nga may ma nga tok nga dégluma ba ma dem ci sama kër ba laax len lan la ba paré dina delu ci yow man dal lu mëna xew rek li ma lay wax waaw boy dem yu baa rek waaw sama doom mom waaw bougé wul mettre sama kër fa ka téngo bu ko fa mënu délo nama bayil sama doom mëna té mëna yor ndax atana ko amna ko té mëna ah ma la nak yow sey lo wo sa doom kay Seylo wa sa dom de dom dal ku mën tey ku mënul tégal ma fa sa morom jël ma da seylo sa dom ma da sulo yaayam ne so sulo yaayam ne sama dom li wala la waro ko gem ndax manit ma jur sama dom te xamna fu mu tek tankam jaaji mën na yor sa dom mën na sax yor ko dut sa dom legi nak dama bëgg nga dégluma lima la ñaan dama la ka ñaan ba ma dem ba rek leen ba wax ak sama famille ba paré dana téllu ci yow
lima la ñaan dama ka may wala doma ka may man dal ma ngi di dawuma dayuma randuma bougeuma met ma ngi ni tok ni tacc di len deglu wa bax di rek man fek am lu ngeen fi fek wa bax la ma ngi lay deglu man tamit la la ma deglu Take it, some of you, if you know, handle it well, make it, make it, take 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 it